sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne wéet nga fàttali ko yàlla ba jooy say bët ñu ngi rangooñ ngir fàttali ko yàlla rek sa yaram dana araam safara jàng suuratul mulki guddi gu nekk day tàqale nit mbugalum bàmmeel dana tax kenn du ko baal kenn du ko bàmmeel ci bàmmeel kenn du ko ci mbugal suuratul duxaani képp koy jàng guddi gu nekk bis bu xëyee day mel ne ko ndeyam julli woon ci ñàkk bàkkaar kon jàmbaar ci jëf am na solo suñu borom digle na itam kersa rus yàlla ci sa ay jëf rus ko foo toll ak lépp looy jëf dana waral texee di gu texee gu dappeetu goo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi feebar nii sax dana dal nit bu dee jullit mu xam ne yàllaa ko ko teg muy kafaara ci moom far bàkkaar bu mu amoon dañ tuba wax na ci Masaalikul Jinaan ne dég sax dana jam nit xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko ko teg mu far bàkkaaram bépp te suñu borom déxal na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande ñeel xeetam yi loo xam ne jàpp nañ ne sax ne xeet bi du ko mat bu keroogee ci ñi yërëm wax na it ne benn jaam rek ci jaami suñu borom ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana ramm keroog bis penc ba loo xam ne dana toll ne maanaam ko doon wax wala fa tukulóor te suñu borom lépp lu mu déel doomu aadama dana ko matal te yërmandeem lu yaatu la làmb na nit ñëpp àdduna ak alaxira yowmal xiyaam sax bis penc bi buñ ko dee waxtaane li muy tiis tiis am na jaam yoo xam ne suñu borom dana ko woyofalal ci ñoom ba nga xam ne julli ñeent rakka wala ñaari rakka koy gën a woyof ci ñoom moo gën a diis ci moom te képp koo xam ne kii suñu borom tegoon na la balaa fii nga muñ ko yowmal xiyaam bu ñu lay fay ka ñu jàmmaloon ci adduna dana la ñee ba su sañoon yaramam bii ci adduna ñu sisoo woon ko lépp ba mu def ay sagar ndax ñee la ndax ñooñu kenn du peese seen i jëf suñu borom daf leen di sotti rek seen i yiw ba kenn du xam ni mu toll wa ahlu balaa laysa lahum misaan wala lahum sharru lahum diwaanu kon sallallahu alayhi wa sallam nee na texe ñeel na képp koo xam ne xamal nañ ko lislaam mu dugg ca te wërsëgam di loo xam ne dafa yem ci moom rek si dundal ko amul jóor bu muy denc fii di ca def xeram sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yàlla wërsëgal ne lu néew nga doyloo ko loo jëf lu mu tuut tuut suñu borom dana ko doyloo ci sa jëf ci rafet suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal xiyaamati suñu borom dana saxal ay jaam yoo xam ne ci sama xeet wi la bu ñu dekkee ay laaf ñu dal di naaw tegge foofu rek dem àjjana bu ñu demee àjjana xam ne dañoo jóge seeni bàmmeel dem àjjana bu ñu jaari fenn nam leen soobe ak fu mu leen soob rek malaayika yi dañ leen waaw yéen ndax dem ngeen ci xisaab ba ñu ne laaw luy xisaab ñun da gisuñu xisaab ñun da gisuñu benn xisaab ñu malaayika yi naan leen waaw jéggi ngeen siraat ñu ne luy siraat ñun de xamuñu luy siraat ñun de jéggiwuñu siraat gisuñu luy nuru siraat de ndax gis ngeen jaanama ñu ne ah ñun daal gisuñu jaanama malaayika yi ñee leen ba nga leen waaw yéen fu ngeen bokk ñu ne ah ñun de ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan bokk ñun daal yéen daal ngir yàlla ak yonent bi rek sarax leen nu ngeen xamal nu lan ngeen doon jëfe lan la seen i jëf doonoon ci àdduna ñu ne nun de xanaa ñaar yi rek nun daal